ñu ngi nuyu waa Mbacké Touba di ziar ñëpp bëggoon def le point un peu ci campagne électorale bi tey la bés bu njëkk waaye bala ñuy def loolu laaj nañu présenter leen suñu liste fii ci Mbacké Touba ñu ngi ziar sëñ Sidi Maxtaar di ñaan yàlla yàggal ko fi donc Momy Badiane moom liste nationale la nekk moo nekk nii Mafari Ndiaye moom ci liste départementale bi la nekk Bakher Bousso moom it ci liste départementale bi Soxna Aram Gueye ci liste départementale bi la nekk ak Soxna Ndeye Mbène Mbacké dañu bëggoon wax ni rek ñun bés bu njëkk bi dañu bésu ziar lañ ko tudde ak bésu ñaan ndax jàpp nañu du ñu nekk ci dëkku Sëñ Touba di tàmbali campagne bi te du ñu dem ziare ko ñaan ci xabru yi ci ñi tedd ñi fi tëdd donc bi ñu xëyee dem nañ ziar Sëñ Touba ak njabootu Sëñ Touba yëpp dem nañ it Bousso be Sëñ Mbacké Bousso Guédé ziar nañ ko ziar ñi fi nekk ñëpp sëñ Abdoulaat ak doomu Sëñ Touba bi ziar nañ leen di sàkku ñaan di sàkku lii ñu dëgmal ñu am ci ndam ñu dugg ci jàmm génn ci jàmm. fan yi ñëw à partir de demain li ñu nar a def mooy tàmbali campagne bi dem carrément ci sancaani fu ne daañ fa dem dama bëgg wax rek ni ñun li xew tey jaaxaluñu jël ay oto jël ay 4x4 jàpp ni loolu mooy tax nit gagné jële ay nit feneen ñun jàpp nañu loolu taxul kenn gagné bu doon loolu la kon ñi ñàkk nguur ci Sénégal duñ ko ñàkk doole la ñu jaay ñoom seen nguuru doole la président Macky Sall bi mu ñëwee ci réew mi ba léegi doole la yore réew mi élection bi ni mu ko doxalee ba tey jii doole rek la jaay ndax bàyyi ba à quelques jours des élections nga changé code électoral bi te naan consensus nga am loolu lu yéeme la ndax consensus mooy nit ñi waxtaan ba juboo ba d'accord ci dara waaye consensus du majorité mécanique ñun nag li ñu jàpp mooy fii ci Touba daañ leen fi duma ndax képp koo xam ne yaakaar nga ni doole ngay jaay suñu borom dana la woone ni doole moom rek moo ko yor département bi fii daañ leen fi duma daañ leen duma ci duma bu leer nañ daañu dem ci nit ñi wax ak ñoom ndax élection yi foog ñu leeral benn affaire élection yi du élection Ablaye Wade du élection Macky Sall président Ablaye Wade bu ñëwee day dellu bu delloo dafa am ñu ngi fiy bàyyi ñi fiy bàyyi nag ñooñu la ñuy jonganteel ñooñu la ñu war a xool ak ñun kan lan moo doy waa dëkk bi waaye du Ablaye Wade ndax Ablaye Wade àdduna du gudd tànk mukk ba mu nekkaat député président Macky Sall du nekk député premier ministre sax du nekk député kon dañu bëgg nax nit ñi ñëw wane ni ñoom ñooy campagne waaye campagne bi ñun ak yeneen liste yi la et il faut que nit ñi xame ko noonu président Ablaye Wade nag bu ñëwee ñëpp ko war a teew ñëpp ko war a sargal ndax jàpp nañ ni président de la république la woon waaye bu boobaa bu ca paree nag dañ koy ñaan wax dëgg yàlla mu bàyyi ñun ñi nga xam ni ñooy ay doomam ak ay sëtam bu ñuy xeex ñun ñu xeex ndax mag du dugg ci xeexu xale mag du dugg ci xeexu ay gone ñun bu boobaa daañ ko gunge daañ ko sargal waaye ñun de département bi am nañ yaakaar lool ndax fu ñu dem li ñuy wax moo di lii de dayu nañu te bés bu 30 juillet jotee lépp dana leer dem ci ndax Touba Mbacké gii de campagne fi yomb na lool ndax foo dem liñ lay jàmbat mooy ndox amu fi boo génnee Touba ñetti kilomètres ndox amu fi dégg naa keroog ku naan waa bés bu ngeen ñu falee te bokkat ci nguur gi bés bu ngeen ñu falee daañu saafara affaire bi yow ñu jox la ay at juróomi at munoo indi ndox Touba nga ni mu la falee da nga lijjanti loolu kooku ku ko jox musiba dal la. kon ñun li ñuy wax mooy dëgg la naam suñu sëriñ yu baax yi fi newoon démb ak bërki démb dañ daan jàppale ay nit ñuy falu sëñ Abdoulaye def na ko sëñ Fallou def na ko sëñ Saliou ñëpp xam nañ ni
ni mu meloon ak Ablaye Wade waaye sëñ Gaynde Fatma def na ko ndax Gaynde Fatma ñëpp xam nañ ni wax na dara waaye c'était un progressiste Gaynde Fatma progressiste la woon lépp loo xam ni dafa bëggoon réewam te lépp loo xam ni dafa doon jëmale réewam kanam daf ci nekkoon waaye kenn musul gis ñoom ñu wàcc ci langue gi dañ daan fale ku mu neex nag nga fale am nga sañ-sañ ci fal waaye jàpp naa ni loolu nit ñi li ñu nar a seet mooy qualité nit ñi waaye kenn du seet ci nguur kenn du seet ci ay oto gis naa ñuy jaayante ay oto gis naa ñuy wane ni loolu jële ay nit feneen indi leen Touba jàpp ni ñooñ ñooy wote loolu caaxaan la kon bon ñu ne suñu xel dal na campagne bi dugg nañ ci fu ne daañ fa dem campagne de proximité lañ nar a def dem ci nit ñi wax ak nit ñi comme ni ma ko waxee léegi Touba yomb na campagne ndax dara amu fi boo génnee Touba rek boo demee ci sancaan yi coono ak jafe-jafe rek moo fa am département bi foo ci dem jafe-jafe rek moo fa am Touba amul usine Touba dara amu fi amul dara nit ñi jigéen ñi sonn nañ jigéen ñi lan lañ nekkee bale defar ay sër xolli gerte loolu rek moo fi am kon bon Macky Sall moom jàpp naa ni dara du ko fi am amu ko fi woon ci référendum du ko fi am bi yoon ñeneen ñi it nag daañ leen wan ni ñoom du ñu nag Ablaye Wade ñun ak ñoom la nañ ñëw xëccoog ñun kon bon ñun loolu lañ amoon lu ñuy wax xëy na ñi ma ko seqal bu fekkee ne am na leneen luñ ciy sànni ñu sànni ko ci bëgg nañ bés bu ne ñu def peut-être benn point de presse wala ñaari fan yu nepp wax leen fan lañ toll ci mbir mi tàmbali na xeex la nar a doon te ñun de am nañ ci yaakaar incha allah bu la 30 juillet ndam bi ñun ñoo koy féetewoo